xoqal bukaau ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. mbokk yi bayit wu am solo wu Serigne Touba woowu ku ko dégg xam ne Serigne Sam mérito na ko. Serigne Sam Mbaye boroom xam-xam boroom xekma, Serigne Sam mi daan gindi mbindeef yi, Serigne Sam mi doonal mu jadditu jamonoom. mbokk yi moom lañ war a fàttaliku ci bis bu am solo mu war a doon le 12 mars 2023. mbokk yi ma fàttali leen kàddu Serigne Sam ma bàyyi leen ak Serigne Sam incha allahu taala. yére sax buñ ko kenn solee mu rafet doo xam, doo seet jàpp na la wala jàpp la, ñëpp a koy daal di def rek bale jënde ko lu cher balay am ñaari yoon ñu ne xew yi ne bàyyi ko duñ ko solati. wala kenn kii xew la dal di def lu bare bari ci dépense nga ne ah diw def na ko kon kat foo ko ma def lu mel ne li mu def yooyu yëpp woy kooku mooy Serigne Sam Mbaye jàmbaari lislaam. mbokk yi mbooloo mi nga xamante ni ci jubug Serigne Sam lañ jub, Serigne Sam tudde woon leen ci ak nekkam daairatu tarqiyatu ilallah taxta nihayati xaadimu rasul ci njiitul Serigne Pape Sall ñoo fas yéene amalaat bisub Serigne Sam. kañ la le 12 mars 2023 fële ca tool Abdoulaye Wade ca yoon wa jëm ca APEX ba ca seen daara ji nga xamante ni moom lañ sañ ca daaw mu am solo lool. mbokk yi ñi ngi ci woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, waaye rawatina ñi nga xam ni soppay Serigne Sam lañ wala koo xam ni daa mas a jub ci waxi Serigne Sam wala mu mas a gis Serigne Sam. mbokk yi ñi ngi leen di xamal ni ren jii nag incha allahu taala tudde nañ ko xasida ak nuuru daare ni nga xam ne at mu jot dañuy tànn génn xasida tudde ko waaye mbokk yi programme bu riche bu am solo dana fa am, ndax ku wax Serigne Sam Mbaye wax xam-xam. Serigne Ousmane Fall moom Serigne Sam Mbaye dana fa amal thème bu am solo, waaye noonu Serigne Abdoulahi Diop moom Serigne Sam Mbaye dana fa amal moom it waxtaan wu am solo. ren jii nag mbokk yi am ci lu spécial loo xam ni mat naa teel a wax lool ngir mbokk yi bàyyi ko xel. mooy xam ngeen ni Serigne Maam Cheikh Mbaye xalifa Serigne Sam Mbaye yàlla na fi yàgg lool te wér. ren jii nag dañ ko fas yéene jox temps bu yaatu ngir mu mën a waxtaan ak mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci jëmm ju tedd jooju nga xam ni mooy sunu sëriñ ba, mooy sunu yaakaar ja, mooy ki nga xam ne kenn dootu ko fàtte ci waxam yu am solo ya, ci waxam yi nga xam ne dafa lambowoon ay xikma. mbokk yi bis baa ngi noonu. kañ la le 12 mars 2023 fële ca daara jële nga xam ne mooy daara ji ñu duppee Serigne Sam Mbaye mu nekk ci ginnaaw tool Ablaye Wade ca yoon wa jëm ci APEX ba. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.